allo Bara Sarr waaw non soxloo mu la Matar Sarr laa soxla. waaw mais Bara mun nga ma jox Matar Sarr wala munoo ko moom laa soxla non soxloo ma la Matar Sarr laa soxla oui Bara man lay coupé tey ngay gëj a coupé dootoo coupé ci mukk ok. Matar Sarr man du kenn sax Matar Sarr la lépp moo ma ko teg xoolal kayit yi xoolal ah waaw di nga woote ah non di nga woote waat allo ah Madi ah ok waaw dugg sil maa ngi ci biir egsil Assalamualaikum. Madi. Ça va lu bees bismillah toogal. waaw Madi. waaw ça va lu bees. sant yàlla. naka affaire yi. yëpp jàmm. yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi gisee trop tey. oui ça va très bien. naka waa kër gi. waaw ñun ñëpp si jàmm nga. yéen a ngi gisee. gëj nañ gisee trop. ca sama waay. lépp boobaa wuy. ah lépp jàmm. mooy lépp jàmm lépp jàmm. amoo benn problème. non mais nag gannaaw bi mooy nëpp de dama la mere ah. ci lan noonu am. sama sax. déet waay. waaw ndax yow bu ma lijjanti man boobu arrangé wu ma boobu du sama classe quoi. mais lu tax a wala. ah boobu du sama saay quoi. bu muy lijjanti si yu baax a baax yi. comme yan. ndax ah yow de xam naa lu ma gis nii moo tax nga xeeb ma quoi mais sama dimbali la mooy loolu. mais yow ñaata nga ma jox. 15000 laa mais bu 15000 laa la jox. bu 15000 laa la jox. waaw mais loolu am na mais xam nga instant yi man bu ma jox noonu du sama classe quoi man bu 30000 laa bëgg. bu 30000 nga wax. bu 30000. booy dama doon testé rek. mais yow laa doon wër. ah yow xam nga ma dara. yow sa bopp laa doon wër ma ne la. dama soxla ñu mel na yow. am naa fi yu 100. bu 100000 am na fa kon. lépp am na fi. façon bu nekk ngi fi ma ne la ay xale yu baax yu jekk yoo xam ne boo leen gisee lu ay xam de la. bu 30000 bi. mooy waaja dama doon peese rek mais xam naa ne yow booboo la arrangé. loolu moom mooy arrangé man. amul problème. toutes les façons demain. xam nga fañ daan daje. waaw espoir. espoir. 22h. fexeel mu fekk gis. amul problème amul problème. Cey sama boy Mari. akam fit nag boy bi. après yow mooy loolu. d'accord Mari. merci. boy bu ndaw ak visage am nii mu naan day jël ay 30000 waaye xaaral mu ñëw rek. nga xam ne 30000 ak 25000 bokk. visage am nii gars yi ma bëgg ma jox ko ah.